jëndoon. Patriotes daa ay 10 000 lay jar. ah ma sànni na ko de. bon ay 10 000 lay jar. Boy Lo daan na. Boy Lo daan na waaye Seck ndaanaan mi dugg na ci lu mu xamul de. cey Seck ndaanaan mi dugg na ci lu mu xamul de. Boy Lo lañ daan. ah Boy Lo lañ daan kay. waaye li ngay wax Boy Lo lañ daan. Boy Lo lañ daan. kee mooy Pambaay bu kii jawaay. kee mooy Pambaay numéro 2. waaw. Pambaay Boy Lo nay leer. Boy Lo lañ daan. waaw ana nay leer. moom mooy nay leer Boy Lo mooy nay leer. ah daa changé tur bi. ah Boy Lo mooy nay leer. kon de daa changé tur. daa changé tur. daa changé tur. di changé tur di daanu di changé tur di daanu di. dëkk jël rek. tudd na 5 tur. dëkk jël. tudd na fi pro la avance. tudd na fi fàqet. tudd na fi barki démb père xaw ma. père Modou Bey numéro 2. parce que yooyu yëpp ay def. Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné la. mais kooku sama xarit la bàyyi. non non dañuy wax rek. Papa Boy Djiné la dem. sama xarit la bàyyi jàmm. màjj la. sama xarit la bàyyi jàmm. yooyu yëpp dem. sama xarit la Serigne Ndeye bàyyi jàmbur. ak ban mbër. ak ban mbër moo dàq changé tur. nee naa la sama xarit bàyyi leen. waaye lii lu mu doon. bàyyi leen tooñ. bàyyil tooñ. loo yor dara dem ba fee di sotti. ah génnal stade bi eh. ki xanaa yëgul règlement bu bees bi. doo génn bul duggati. doo duggati. lii tamit kenn xamut lan la. kenn xamatul lan la. kenn xamatul lan la. Boy Lo nay leer. nay leer daan na Boy Lo. ndeysaan avant spécial a ngi noonu. waaye lay photo dañuy doon la dugg ci biir koy photo taxawal ci ay heure ñu Petit Baye Fall numéro 2 Petit Baye Fall numéro 2 mooy ñaata combat ba ak top 5 ah mooy ñaata combat bi mooy ñaata bi mooy avant spécial bi après spécial bi Petit Baye Fall numéro 2 ak top 5 Grand Dakar ñu ngi ci combat bi nga xamante ne moo dox avant spécial bi ci diggante Petit Baye Fall numéro 2 ak top 5 bu Grand Dakar moo tent bopp bi moo tent bopp bi top 5 bu Grand Dakar moo tent bopp bi noonu Petit Baye Fall numéro 2 moo bàyyi ko Tëngéej. Petit Baye Fall numéro 2. top 5 bu Grand Dakar la. ay ca ñu ngi noonu ñoom ñaar top 5 ak Petit Baye Fall numéro 2 top 5 bu Grand Dakar moo la wan ginnaaw Petit Baye Fall numéro 2 moom nga jàkkaar lool bàyyi ko Tëngéej. Petit Baye Fall top 5.
seen diggante ñoom ñaar Petit Baye Fall numéro 2 moom nga jàkkaar lool top 5 moo la woon ginnaaw Petit Baye Fall ak top 5 top 5 ak Petit Baye Fall numéro 2 top 5 moo la woon ginnaaw Fils de Lirou sottee ko na soow mi de top 5 ak Petit Baye Fall numéro 2 top 5 ak Petit Baye Fall Petit Baye Fall Modou Baye Fall Modou Baye Fall attention li la ñuy wax mbotti aka doy waar mbotti moom top 5 mi kii moom na combat top 5 la aka doy waar aka doy waar top 5 yóbbu na ko top 5 top 5 yóbbu na ko top 5 ma ne Petit Baye Fall de saa mu daanoo ne bàyyi naa bëri te buñ ko joxaatee avance mu jël avance daa neex moo ma jaaxal Petit Baye Fall nag moom chaque combat mu bàyyi na top 5 ak Petit Baye Fall numéro 2 ña ngay waxtaan ñoom ñaar nee na bàyyi na lamb boobu avance daa duggul buñ la woowee ne la am avance 500 000 ngi da nga koy jël daa mel ni combat spécial bi nag mooy ñëw combat spécial bi moo ci des ndeysaan lamb foofu góor la avance ak jënd ko man nag li ma jaaxal dimanche bu jot mbër bàyyi lamb mais mu ñaari mbër bàyyi nañ lamb waa jël ko top 5 ngi noonu